man son ko bo demé bir kërëm dara nak ma ngi dégg awaka bobu ngañ dem ñu naan ay limu wax daxo limu wax la Seyd Touba waxon lim def la Seyd Touba defon fexé ba nit ñi baye jaamu seen morom tay jaamu yalla man sama mam ci do la won bi Seyd Touba ñëwé da baye lam nekkon ñëw di jaamu yalla kaba ki baak mi xey ki peñku la mbay taxol na lamb ya saxal fa lay peñtu mu da sabaru mbay ñu yoté tay ji ñagay magal di dox di woté so demé lambay dara jangay rir bu ya danuna musa boron son yak whisky yak kra kambel yak yep danuna ca lolo la nekkon bi Seyd Touba ñewé dañu baye jamu xey nit ak xërem di jamu yalla ngañ dem ba kay da amu ci mbokk xam nga li problème dama ni gis nga mag nit daron yonent bi ak magi Seyd Touba yi ak Ousmane Sow xam nga ñom liñu xam gis nga ñun xol bi fiñu def Ousmane Sow ak fiñu def Seyd Touba ni la Ousmane Sonko du serigne du yonent du waliw ab gentleman la mais gentleman bu loxom set la liñ comprendre moy imam wala borom xam xam buy solo djib lolu moy sen problème ci Ousmane Sonko serigne wax na jeexale ko ci su mel sa ben mbokk ne tan bu ne bo na andal li liggey mel na jamono ji japp lañ ko dugul ko ci kasso yi serigne Atane Mbake mel na ko jamal wol ci fi waye tamit ku ragnale ci yoon wi mel na jamono ji mi ngi ci yoon ana lan ngay wax ñi nga xam na ñogu téma mën ko libérer wa lolu comme dañ ci waron def point de presse sax dama ne won duma ci laal parce que lolu lañ waro ni jittal waye comme dañ ci wara wax spécial Seigne Assane di devier ñepp ne deful ken dara lima wax gëna graw lim wax fuf lima def gëna graw lim def fuf mais nak dañu joxe consigne pour japp ko té batay ñun japp bobu xamuñ ñu parce que biñu ande Ousmane mu julli def ay lawratam dem fan dalon ñu mos dara di delu wat ci keur Baye Fallé pour yobbu suñu xiar biñu démé ba ci rond point ba ci lan ñu kar door ay bombe après ci lañu dévé ñu jaar ci yoonu suuf ya yoon wo ñu jaar ci la ko up pick up dabé door ko benn bombe garanat mu taxaw ñu japp ko moy leen luñ ma japp ñu nako instruction yi ci kaw la dé instruction nak ñaara koy jox muy garant paix ak soxna boto di wax ne grapé moy kan point de interrogation grapé moy soccet bobu kum ñu won fi rek xam ñu koy réglé ya ngui dé ci lañ ko né ñi yobbu ko def ko retour de parquet 4 fois té mo wax la seenu ciuné barké cheikh ahmadou bamba jappu ñu kenn ko sanni xéer wala kenn ko manifester ña manifester ban ci délo ñi ngi seeni kër top man taxaw na ñu arrêté am Mbacké Touba wacc ci ay nit ay élève ak ay ñu di ñu doxé seeni soxla gis na ci ko xamné mbubu Sénégal la sol biñ ko jappé waji ne ko luñ ma jappé mu ne ko mbubu Sénégal bi nga sol li woré né képp ku yor drapeau rek wala nga bëgg Sénégal Ousmane Sonko nga andal ñom fofu légui lañuy révéré jappun kenn ko nga xamné ci manifestation bi lañ ko japp Seyd Assane Mbacké ci biir otom lañ ko fekk muy dox ay soxlam and ak soxna Diop secrétaire ak chauffeuram ak rakam Seyd Fallou Mbacké ñu japp ko yobbu ko deful waxul nañ ko baye mu jibi te bu mbir amatoon tay tay ñun ñi nga gis ci bassam gi yépp ño fay jitu Macky Sall lim bëgg mën tane ñaar problème bi nak ñaari affaire ñaari camp aussi mo am ku wër ta bokku ne day bokku force ak wara bokku ñu ne ko do bokku ma ngi dégg nak ay lekh lekh ñu naan Macky du bokku Sonko du bokku waye yeen ni yaakar ne bu ñooñu bokku di ngeen bokk barké cheikh ahmadou bamba yeen lañu gëna en ci Macky Sall yeen yeenen upp ak ko mëna doon ñun mennum Ousmane Sonko idéologie bi mu indi lañ soxla xam nga tay ku ñu yagg singor ba légui dañuy deggmal ak légat ñu xol légat yi dara du ci nekk Ousmane Sonko deggal ñu ak légat ñu ubbi légat ki soos bu and ak mburu ndecc nga ne diñ ñu tagalé ñom barké cheikh ahmadou bamba son bakkan la tax ñun ay bor lañ di ay julit ay liggey kat yaakarum kenn jël rew mi pour ñu dund dund bu normal ñun liñ wara dund lepp yalla defal nako ma mi da batin fil ardi ila ala llahi rizquha yalla mi ngi wërsegal mais Ousmane Sonko da indi deug buñu gisé ku ko sut ci deug ñu bayiko dem ci deug jojje mais dañu gisu ku ko sut nabur masalnu bolé ci arnu tegaw teggenu makki ci rew mi assalamu alaykum wa rahmatullah